sax moo lay gunge ba sa kër amaloon njëriñ lool askan bi foofu ci wàllu sécurité alaaji def katu ñaaw teefi ba nu ñëwee moom la njëkk boom moom vigile bi sox koy bal yàgg nañu calculer loolu alaaji muy koo xam ne sécurité quartier ba laa la wax alaaji sécurité quartier ba moo ko yoroon jàmbaar la woon moom lañ ci jàpp def katu ñaaw teefi yeeg gunge nit ñeeg ku ragal mu yóbbu moom la ñu njëkk boom te lañ bëggoon def sax amaana entour ndax gendarmerie ñëw na à temps ñuy tiirante alaaji mel ni ñu nekk Far West ok réew mi nag dégg ko bu ma naan sañ-sañ gu ne am na fi lii day tax ñu déglu témoignage yi nga xam ne def nañ ko ci ñoom laataa ñuy ñëw nag ci accident ba am ca Sàkkal ay te ñu dem chim waaw jëyee ji démb ci guddi la am fii Kër Massar parce que benn gardien daal bu fi nekk tudd Mbaar Faye moom d'ailleurs sax moo yor suñu place yeeg yëpp quincaillerie bi ak boulangerie bi ak boom oto yi ñi fi dëkk ci koñ bi ñoom ñëpp mooy garder seeni oto yi léegi démb daal ci guddi ay 3 heures vers 4 heures du mat